السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيومي نوي ني في تيو نييب دي لين زيار دي لين بالواخ دي لين بالاخ دي لين مساو تشون دي لين نوكيل تي بس بي كو سان تا باغ سانيا نانغو na yakar na amna bat bo xamni mo gëna jaatu ci jip waye njabot kilifam addu mu jëf la xam alu jabi musna ko deg mu wax wax ju am solo mune kilifa bu la santé dara bo naré lijeenti li ba xam dana jur li wala dana jur lele di nga daanu moy nak lolu responsabilité am la yo c'est responsabilité en tant que njabot moy lam la sante nga def ko la ci dess nga bay ci loxom kon nak lolu ci nek ah kon nak ci turu gor gui nak d'une manière ou d'une autre fi ñu taxaw tay mu yeen di ñun di aliou jami mo ñu fi indi kon nak ci turum ñu nuyu len sante len jaajeufal len ndokel len ah xena sa wax ci jaxta guddal na amna lo xamni mom farata jëf la te niko wax di waxe farata du yag xeyna man rek dafa am rek yenn yo xamni xeyna bëggon na ci yaddu té bi ci jitu question le bon bëggon poser à la fois sénégalais way soxna ummi mi bëgg na ko poser dafa poser sans question di laccé bo xam aliou buñ ko falé du nek président ou sérigne waaw légi kon président bo xamné da ngay xey fuñ la gissé ci télé ya nga am ko sukk ci kanamam jox ko say loxo né ko yaay sama kilifa lo wax non la président bo xamné koku sérigne gogou bu xeyé né le terrain audio bi dama ko soxla nga dem fa fekk fa néw bo xamné ci ci farata yalla sunna yonenti bi ak légalité wu droit lang ci wara matal def nga ko nga ñew suli ko yobbu te teggo ko fenn fudul diw neena te sama serigne la lay kon koku num tuddu question bobu la bëggoon jëk poser ndax jaaxal na ma bu lolu jallé dama gis fan yele ci ginnaw ben nit muy wax ci internet gi di wax ni Sénégal bu sénégalais yu djubone ken duñu raw ci aduna bi mané waxna deug dé waye est-ce que mbéñ sénégalais fuñu djubé nax réew mo xamné ñi joggé bitim réew ñew bokku ñu fi juddo wuñ fi yaro wuñ fi lañuy mom ci réew mi ñun sénégalais momuñu ko fi liñuy sañ ci réew mi ñun sénégalais momuñu ko fi liñu mën ci réew mi mënal ko seen bokk ci réew mi ñun mënuñu ko fi mënuñ ko fi def nan lañuy jubé motax malheureusement dama am luma sétlu té ñu bari xeyna duñ ko sétlu ñu ngi tuddu gali mais ñu bari duñ comprendre ni politique touba bi la wala da ngay yaakar ni chéra yu dëkk bi luy xey di am la dédét luñu manipuler la lan motax bu ñëk tuba bi bañ dañ ñëw lu ñuy def dañ indi Sénégal indi seni fétal jël ni ñuy yobbu de force ñuy dé ci gal di daj lu né ñoy indi lek lo xorom dëgël wala du dëgg ah way dañu am benen système légui dañuy fexé ba ñun ci suñu réew du fi mëna suñu bop dara kon nak ci ñom lañ koy yaakaar ñu wañi leen investissement au gali ndax fi toll ñoy jël suñu galu bop suñu bakkenu bop fawé ko suñu bop
ñom dootu ñuy son ci duñu jox luñu lek wala luñu ñaan dañuy dem ba fof ñu jox ñu le strict minimum ñu nek fa ay esclave bo demé ba tay nga mar né légui ci crime ngay dug nga ñew police ray la mu jeex ñom son ñu ci dajuñ ci ñun sénégalais ñoy perte est-ce que lolu ñong kay xalat nak politique bu mel non ken mëna ko doxal ci réew té gouvernement amu ci loxo lu jara baye xel benen bi sax mais histoire da fi nek aliou mo ngi tuddu sank sengor kan moko jappalé mais sengor bu respectable serigne babakar amna ci loxo première fois bi muy gissé ak serigne babakar lan la sol du kilote serigne babakar giss ko neko nit bo wéré jitém réew da ngay fexé ba ñing ko sekkal duñ la yab kilifa do yablo sa bop demal nga solo lu correct lu tuba bi di sol nga sol ko ñu xam ni do sen morom nga raw uppele wuñ la dara lolu amna wala amul limi wax fu leer la ko tek de kon nak xeyna sax meun nañ yaakaare dañu tang xol tangu ñu xol taluñu ko sax dafa fekk ni amna lo xamni bo comprendre l'enjeu meun nga ko oyofal te oyoful motax dama ci bëgg profiter wax ko à tous les sénégalais mo xam ñi fi tew mo xam ñi nek ci télé di sétan mo xam sax ñi ko naga sétan ni ëlëk ci internet yi ak TikTok yi ak yu mel non élection yi di ñew bu yabo bu kenn foyé sa carte bu yabo bu kenn foyé sa carte na aduna bi teudde na façon bo xamné élection yi di ñew limuy déterminer ci terilunu aduna fi ñu jëm dafa bëré na xam ngeen lutax Amérique ba Asie Arctique ba Antarctique ku fi tedd tok sante yalla deretu nit ku ñuul motax nga am ko alalu Afrique motax nga am ko te Afrique te de na façon bo xamné Sénégal bu taxawul na mo ra taxawé rek ñu momata ñu ba faw kon nak bu yaba bu kenn foyé cartam kon nak ah guddal nañ ba paré di gëna ndoké la ñëpp nak di gëna santat ñëpp wayé aliou ragal xaju fi da nga japp ci ses compétences japp ci ses sérieux wayé ku baax ki japp na ci lu né jaar na fi xam nga président Sonko dañ koy wax ci ginnaw meeting baña amone ci Guédia way mané ko gisago dara du won problème mu mer du won problème mu jalousie dama xamni amna lo xamni dañ cey jaar ba paré té amna ben mbok ma so wax il a de la chance ndax peuple yi bëgg nañ ko ñun ñi ñu bolé jaboliser ñu nak ah mais surtout ra yalla kon momit amna lo xamni bu kenn xamul ci limu jaar ñun xam nañu ko bu kenn sympathiser wala ak mom ñu sympathiser nañ ak mom waye nak dafa am leneen lu ci am ki jappalé diko woné ndax mën ko politiquer du bokk ki jappalé té ngistal yi téluko amna lo xamné kuko xamul kuko nangul bu du won parti pur mi ak gor gi ba heure bi ken waxatul ay waxam dem wax nak ñëmé nako xeyna nak fimay mujjé moy man samay mbokk pass amna lo xamné fokk mu wax ko ak ñom na xeyna yeen sa nga gis ño xamné da nga dul xam ba xam dañ lay njabal wala lenen ñuy bëgg indi yenn wax yu sew wa deug la man ma taxaw wax ni je ne suis pas politique te fi ma taxaw politique teguma fi sama kaddu kilifa ma fi tek dafa am nak lu am nit bo ne sama kilifa diw la nga xey ni diw mo ngi dugg ci dara nga ne yow do ci japp nak nangam bi d'accord mu ci gawmako bu xey ne la yow do sama njabot sañ mako kon nak ñun man ak sama mbokki pass amna lo xamni ku taxaw fi nan no c'est que dugg na fi genn na fi da ngay nax sa bop amna ku addu la kam wara addu aduna li ci dess suñu yonne ko ci nañ ci dem ba jeex
niñ ko waxé ba paré guddal nañ ba paré li nekkon farata yeb mbokk yi wax nañ ko nima ko waxé sank rek ku sañ ta bañ saña nangu kon nak ah ñu yamalé fa kaddu gi di len jaajeufal bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah Djerejef Cheikh Ahmed Tidiane Sy